parce que c'est pas normal. C'est pas normal. Vous rangez votre arme, s'il vous plaît. Non, vous rangez votre arme, s'il vous plaît. Tu as pointé des armes sur des députés. Non. Tu pointes des armes sur des députés qui te dévoilent leur identité pour te dire que nous sommes des députés. xanaa defe ne woon bu génnee arme bi nit ñi daw ay affaire jaay doole affaire génne fetal ak yooyu defe naa du loolu affaire bi affaire ñu fi masa dëkk la naka jekk wane ne lii sunuy tool la noo ko moom kële ne tool yi dañ ma koo jaay loolu kay mën nañ koo lijjanti te pistolet du jëm bu fekkee nag dañ cee bëgg a dugal loolu moom lépp day daal di jaxasoo léegi nag nañ dem ca dëkk ba bu demee xool déglu leen après ñun dinañu xam li nu mën a wax ak réew mi la nu mën a wax ci assemblée ak xëy na la nu mën a wax feneen